dafay waxtaan di wax yi toj njàpp إن قصد اللذة ووجدها وإن لم يقصد اللذة ووجدها وإن وجدها ولم يقصدها ولم يقصد اللذة وإن لم يقصد اللذة ولم يجدها ñeenti façon yooyu boo nuyoo jigéen jàpp ba pare nuyu jigéen ba ngay nuyu jigéen ja intention ba mooy la nga ca jublu woon bànneex ba nga ko ne jàpp loxo am ca bànneex sa njàpp toj na danga koy nuyu am intention jublu ci bànneex nga nuyu ko amoo ca bànneex sa njàpp toj na danga koy nuyu wutoo ci bànneex amoo ci intention bi jubluwoo ko ci waaye ba nga ko ne jàpp loxo bànneex dugg sa njàpp toj tey nag nuyu nga ko jubluwoo ko ci yéenewoo ko ci nuyu ko amoo ko ci sa njàpp tojul am kenn ku ko ne ca mbooloo ma waaw bu dee sa soxna nag ma ne ko man bi may wax sa soxna taxoon may waxti sa soxna taxoon ngay waxti ma ne ko man bi may wax sànq ba tey yow kay yow borom kër danga sangu ba pare defaru di war a génn sa jabar dab la ay waay ndijaay waay daal nangam nga jox ko loxo tayoo ko sax waaye bi nga ko ne jàpp loxo ni ko nangam boo ko ca yëgee rek njàpp la toj na ma ne ko booba nag ba may wax sa jabar a taxoon waaye gars yi ñu ne ajnabiya xam ngeen mooy ku daganul ci yow nga xool ko rek ni ko jàkk waxul xool de xool jàkk laa wax jàkk bon dafa am xool ak xool jàkk xool nag moom romb rek xool ni dara nekku ci déedéet ne maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dañu ko mos wax ni ko góor gi fu ñu la gis booy dox da ngay sëgg rek mag ñi ko ñeme woon ni ko ndax da ngay bañ a gis lu xaram moo ne boo ko xoolee rek dawalaat sa bët te yàggoo ca dara nekku ca mu ni waaw koy ñàkk ca yàgg googa laay bañ nag xool ko bay xam ndax danaa ca yàggam déet ndax am na koo xam ni bu la nee jay il faut nga def la borom xam-xam yoo waxoon rek fa nazratun fa ibtisaamun fa kalaamun fa maw'idun fa liqaa'un nag moom barakallah nazratun ndaw si romb la nga ni waay
doo ca yam de bu la intéressé fa kalaam da ngay muuñ waaw foog ci sàmm kay da ngay muuñ lu rek ngay dof lu la sama jigéen naa def maa ngi fii di kalaamu mawaidu waa soxna si ndax jël glace naan café du yomb kii moom ko barakallah mi si fandaw boobu la aw glace moo ko si fandaw barakallah ci jàng bàyyi ma ndax jël café du fi yomb fekk mawaidu fa liqaa'un nag daje